dama ne Pastef parti xam-xam la am ko message na ma kat li nga wax du benn dëgg. Pastef bu doon parti wu xam-xam doo leen am benn problème ak Abdourahmane Diouf ma ne ko dinaa la fàttali nag kan mooy Abdourahmane Diouf ak wax la li tax ñu am ak moom problème. Laay Agim am ngeen 2 minutes yéen am ngeen Laay Agim merci beaucoup. du ma sax sori ci wax ji, dama leen tegal Samba Tall Sarr mii rek photo mi ngi nii nga xam ne Samba Tall Sarr tey jii réew mi boo fi wax ku yor communication buy dimbali gouvernement bu comprendre projet bi, ku xam dégg Ousmane Sonko dégg projet bi, dégg vision 2050 ak aussi ba ci ni muy doxee nii en cours li ciy xew li ciy am accord yeeg yooyu maanaam ni mu koy teqee, ni mu koy làqartee, ni mu ko comprendre ak effort bi mu ciy def pour indi du contenu utile bu population yi mën a ñëw consommer comprendre li xew, ku mel ni moom Sénégal amul. pour wan leen nag Abdourahmane Diouf moom ngay wax naan nitu xam-xam la boppam képp ko jor, même bu fekkul woon sax bu ne noon nitu xam-xam te boppam kese ñoru ko, lu mu gàtt-gàtt Diomaye war na koo ñor, ndax nee na kët moomu koso moomu Diomaye président lay gunge, moom mooy Diomaye mooy moom. bu fekkoon ne Diomaye rek jor na ko mais Diomaye ubbee bëtam nag dexo, bu fekkoon laa la wax yéen xam ngeen kii Samba Tall Sarr xam Abdourahmane Diouf xam Abdourahmane Diouf li mu wax ne moom la représenté ci Diomaye président bay woowee boppam Diomaye mooy as mooy Diomaye. maanaam rien que pour ça li Samba Tall Sarr di apporter gouvernance su Diomaye maanaam ayu Diomaye gii Abdourahmane Diouf bu ko Diomaye ñoroon mu bëgg ndamal Diomaye day téye Samba Tall Sarr moom. boppam kese képp moo ko ñor te wane na ko ca parrainage ba, ñëw wanewaat ko ci Samba Tall Sarr, beddi na ko, xeeb ko, écarté ko, te Samba Tall ko ëpp xam-xam fuuf. ndax lan? Ousmane Sonko neex na ko, maam Ousmane Sonko neex, maam Samba Tall Sarr dégg gi mu dégg Ousmane Sonko bëgg gi mu bëgg Ousmane Sonko képp ci la sukkandiku pour xeex ko. ngay wootee réunion ay délégué, moom mi nga xam mooy porte-parole kii bi parti bi, ëpp fa xam-xam, gën faa utile, gën faa amal njëriñ Diomaye Faye, nga fexe ba dàq ba écarté ko ba mu démissionné. kon kooku bu dee borom xam-xam te boppam képp ñor ko, bu dee borom xam-xam te yëf yi boppam maam succès wu boppam képp ñor ko, muy agir de façon égocentrique, je pense que kooku mënul fexe ba def ak waa Pastef. nii mu demee suñ diggante moom nii mu demee dong la mën a demee. nekkuñu fi naan parti Pastef borom xam-xam la, ku ci bokkul amoo xam-xam, déedéet. nit mën na cee bañ a bokk ba pare yor xam-xam, waaye valeurs yi tax nga toog ci biir parti bi doo jaxase, dëggu, bëgg réew mi, dox ci jubbanti, bëgg Ousmane Sonko, loolu moom mënoo ko am. man nga am xam-xam nag te bañalul Abdourahmane Diouf xam-xamam, man bokk na ci ñim gën a bett ci àdduna bi. ndax bañ koy fal fii damaa jibile woon la ma waxoon waaja rek, mu naan ma yow mun a war a wax dara Abdourahmane Diouf parce que bañ koy fal fii nga nekkoon def say vidéo di jibile naan dafa am xam-xam. ma ne ko waaw loolu mooy tudd déception. boo demee ci dictionnaire bi nga lire ce que ça veut dire déception. Abdourahmane Diouf bu meloon nii mu mel avant du mu am ci moom besam déception. ñun ñëpp suñu yaakaar la tas parce que dañoo amoon ci moom yaakaar. loolu mooy déception. donc bu ma nee la Pastef parti wu xam-xam la, da nga may indil nag ku baax lu concret luy wedd nag du parti xam-xam la, waaye ñëw fi naan ma bu doon parti xam-xam du ngeen mel ni ngeen mel ak Abdourahmane Diouf. te Abdourahmane Diouf moom ki ëpp njëriñ ci parti am ëpp fa xam-xam, ëppal njëriñ ki muy jàppal tànk da koo bedd teg nële. kon bu ne leen bëgg na réew mi amul, bu ne leen bëgg na Diomaye Faye mii amul, ndax bu ko bëggoon tee Samba Tall. bu ne leen woon bëgg na gëm na projet bii, bu leen waxoon ne gëm na projet bi ngeen gëmoon ko bay boo ngeen xam tey à part de jarul ngeen koy gëm du dëgg. ndax bu gëmoon projet bi vision 2050 bii du dàqali ko Samba Tall Sarr.
ñun nag nii la loo ñu attaqué loo ñu kii rek dañuy xool angle bu ñu koy attaqué pour expliquer la mu clair j'espère que leer rek sa bopp ne Abdourahmane Diouf nekkuñu fii naan amul xam-xam waaye li leer te wóor mooy Pastef moom parti wu xam-xam la waaw te désormais Sambé Tall Sarr fait partie des nôtres donc parti wu xam-xam la ñi am xam-xam te sellal ko ñëpp am xam-xam nag te bañ ko sellal mën naa am ñi am xam-xam te sellal ko dëgg bëggu réew mi te ne montrer un désintéressement bu total ci ay privilèges ak ay nguuroog yenn taf yëngal yi ñoom ñëpp ñu ngi Pastef waaw kuy xëy ku xëy suba gën koo xemmeen gën koo bëgg waaye nag ku nekk ci taf yëngal sa yëf yi bopp nguuroog bëgg privilège bëgg ñu def la premier ministre ci yii rek ngay nekk da ngay xëy tàqal kook say cadre yëpp xëy tàqal kook say nit yu baax yëpp te tàqal ko sa borom xam-xam yëpp xam ñooy dese mbalit boobaak léegi kan nga fi dégg awale kan moo fa des lan la am lan ban paal ak yéeg gi séq jégg ko lépp ba mu montré bañ gi mu bañ ci Ousmane Sonko ba léegi alors dina xam ne ngeen di wax ñun suñu làmb ñu lañuy toon de lii l'atmosphère politique dañ koy lire di ko dégg politique rek la ñuy def